sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames fukki fan ak juróom-ñeent ci safarul xayr muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la konte ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko. ñaanu bis bi. yow sama boroom yàlla nag ma def may taxawal julli ak sama njaboot yàlla na nga nangu sama ñaan. rabbi ja'alni muqima salaati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. rabbi ja'alni muqima salaati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na digal leen seeni doom julli bu ñu amee juróom-ñaari at na ngeen leen di dóor ngir ñàkk a julli bu ñu amee fukki at te ngeen di teqale seeni diggante ci tëdduwaay yi. xadis bi abu daawud nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muru awlaadakum bis salaati wa hum abnaau 7 sinin wadribuhum alayha wa hum abnaau 10 wa farriqu baynahum fil madaaji' rawaahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h38 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn gee 20h42 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h27 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.